assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñun dañoo waxoon ne taqdisul ashqaas fil fikri suufi dañuy ci maandu ci maanaam dugg ci di wax. ma waxoon ne li tax ba duñ ci dugg di wax mbaa boog buñ ci dee wax itam ay baat rek lañ ciy wax. téere bi soo ci duggee bari na lu ci Ahmad Lo di wax di ko nettali te Ahmad Lo li mu war a xam mooy baykat lum la wax ci ab nawet ci toolam la ko gisee. waroon naa mën a am maandu gu tollu nii ahadu qaadati alxarakati salafiyati fi ljazair su waxee ne amma alwaliyu inda annaas alyawma mu xam ne la muy wax fa jazair la ko gisee waaye gisu ko pour sur le monde entier mu dajal fépp. maanaa li xel mun sa nangu bay abi nit ki di dund ca jamono ja muy dund environnement ba muy dund lam fa gis di ko wax ndax bokk na ci xel nga te ko ñépp. ndax bu la yàlla wàccoon ci planète Mars nga ñëw dal ci xutbul junubi yi fekk fa ay montagne glace boo fa jógee dellu planète Mars di nga wax ne àddina gépp ay montagne glace la boo ko waxee wax loolu dëgg. Sëriñ Ahmad dafa wax ne yaqulu ahadu qaadati alxarakati salafiyati fi ljazair waxul ne diw moo wax daf ne kenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite salafi yanke ya ca jazair nee na. ndax hadis boobu mënees la ci sukkandiku bu doon hadis yonent bi. Algérie ni mu toll ku dem ba nekk fa jiite salafi yanke ya fa nekk bindu wax la nga wax docteur Ahmad ne am na doctorat mën a nettali say wax te xamut ki nga doon ba muy wax ne yaquudu ahadu qaadatil harakati salafiyati fil jazair. ñoom dañuy wax ne menn mag mu baax nee na sufiyankee dañ koy wax te loolu du dëgg. est-ce que lii du menn mag mu baax nee na ndax Ahmad Lo waxul kan la te dongoom yi ñu ngi wax naan menn mag mu baax nee na bëggatuñ ko dégg loolu du dëgg. ku wax da ngay wax dëgg ne diw nee na mais lan moo tax bal boobu du ngeen ko tiire Ahmad Lo xamal ko ne yaqulu ahadu qaadati alxarakati salafiyati fi ljazair tegguwul fenn ndax waxoo ku ko wax kana. am na ku wax ne maanaam waxam ji ëpp ci téere bi xiila moo ci ëpp. est-ce que xiila lu wér la? raaytu wa qultu moo wér wala raa wa qaala wa sami'tu moo wér waaye xiila kenn du ci duma sa doom te Ahmad Lo sa téere bi bari na xiila lool. dafa wax ne kenn ci ñi yore yëngatu salafi yanke yi ci jazair wax na kenn ci ña ko jiite wax na kooka Ahmad kana salafi yanke yi de la déparé ca Abdullah ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim al Juusiya jaar ci Muhammad Abdul Wahhab ba léegi kilifa bu ci bokk di bind te xamee sul aw turam mbaa boog buñ ko dee xamit ñun ñoo ko war a réere. mais yow mi dem ba nekk qaidu min quwaadi salafiya al qaidu alladi kaana qaidan min quwaadi salafiyati al jazairiya ida qaala yumkinuka an taarufa man huwa al qailu. lu tax xamuloo kan la Ahmad? lu tax waxoo ne diw moo ko wax? benn photo ngi noonu buy wane ne wax jooju
li tax mënuñu ci sukkandiku ñun gëm ne dëgg la da nga ne kenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite woote salafiyanke ci Algérie wax na ne kooku kana. yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàng mustalahul hadis yéen di ngeen àtte yaqulu ahadu qaadatil haraka as-salafiya fil jazair ak ni mu toll manil qaa'il loolu rek jam na sa wax ji yow Ahmad Lo te dama goo fenn mu ne ca wax na comme ni ko la fi waxee ne amal waliyu inda annaas al yawm fa huwa imma min man intasaba lil ismi bil awraadi turuqiyati walaw kaana fi jahlihi bi diinihi musaawiyan li ximaarihi. dafa wax ne kenn ci ñi nga xam ne moo jiite wooteb salafiya ci Algérie nee na wàlliw de moom ci nit ñi nitu Jazaïr gam dëkk ña ko wër ña muy jonjorteel pa waa Sénégal mu ne wàlliw de fi nit ñi léegi moom moo xam muy koo xam ne dafay askanoo ci ndigal luñ ko jox ci benn ci wird tarixa yi ñu ne jox nañ ko ijaasa ci wird nangam rek wàlliw la fa ñoom waa Algérie walaw kaana fi jahlihi bi diinihi musaawiyan li ximaarihi su fekkoon te nii waa jooju sax réere gi mu réere diine mook mbaamam ñoo ci yem yow fi nga dugalee sa bopp mooy fa nga waxee ci buntu téere bi ne man war naa cee mën a wax ndax falaa yaroo dama jonjoog ñoom yow loo mën a teew wax rek dañu naan xanaa yow loolu da nga koo gis fii ci suñ biir waxkat boobu wax ci Algérie te di njiit di kilifa gu kenn xamut ci yéen nee na wa imma man ishtahara bil kahana koo xam ne kaxlootiya la gëm muy ak jaamu xirim ak loolu nga xam ne Inde yi ñoo koy def ñu xam ko ci loolu mu siiw ci ñu ne kooku aw wàlliw la fii ci Sénégal di ñi fiy def kahaana di ruxya di daaneel nit ñi ñuy daanuy gàngri jigéen ñi cadd yi wala xaacu ñuy baddaañu ñu di leen jàpp di wàkk te nee nañu duñ nuyu jigéen ci yéen salafiyes ci lañ bokk waaye bokkuñu ci sufiyanke yi walaw tajaara bi tarki salaati wa alana shurbal muskiraat yi mu ne wàlliw fi ñoom fi ñoom waa Algérie wàlliw fa ñoom mooy koo xam ne dafa nekk jibarkat guy jibar wala boog muy feeñal bàyyi julli ba noppi di fésal naanum sàngara fa ñoom waa Algérie kooka moom la ñu jàppe wàlliw ñoom fa ñoom waa Algérie mais fii finul Sénégal ku bàyyi julli di naan sàngara ñun kuy nax sa bopp lañ la jàppe waaye jàppe wuñ la wàlliyu ndax li sëñ Bàmba bind loolu yar la taarik nu mu koy waxati sikran wa sunnatan wa ijmaan sabat taariku a
bi xëy na mu ko waxee ba ci jaadan la a fa uwakul murtadi waalam bi anna salawati al xamsa faridatan qat an waqiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun min alam tinai jaadan la aw fa uwakul murtadi fi lakum mustajabu jimul addi maanaam sëñ Amadou Lo da ngaa war a wax li nu sëñ Bamba digal te ñun ñi di ko violé te bul jël suñuy jikko di ko adressé nit yàlla yi nga xam ne ay nit ñu sell lañu woon loolu mooy sa problème. waajay wax ca Algérie tey kilifa gu mag te Ahmadou Lo nee na xamu ko kooka moo continuer daal di wax ne wa imma man intama ila mashhurin bil wilayati walaw kaana ibahiyan la yuharrimu haraman mu ne foofa ca ñoom fa Algérie danañ fa jàppe nit aw wàlliwu te day dagana lépp lu mën a doon waaye lañ ko jàppe ne wàlliwu la rek mooy dafa askanoo ci ku ñu siiwoon ci moom ak wilaya nun de fii ci Sénégal ñi fi askanoo ci Serigne Touba ñiñ ci mën a dogu ne ay wàlliw la ñu bariwut dañ leen di wan ne seen maam ju baax ja dugal suñuy maam ci l'islam de moom lañ leen respecté waaye ñun de jàpp ñu ne ku sant Mbàkke rek wàlliw nga te xam ngeen ne mbàkke yi dañ leen a sàng sutura waaye manante nañ ci wàllu jaamu yàlla ëppante nañ xam-xam ëppante nañu ak maandu ñi maandu ñi ci seen biir sax dañ leen di jam ay baat ak di leen bëgg a tëral ci néeg yi ñu dëkkul ngir bëgg leen a noppiloo ba ñoom ñi sax ay laaf tasam réewlu nañu nekk ci man système sëñ Bamba loolu ñun taalibe yi dañ cee àndul li am foofu ci Algérie amul fii ci Sénégal ndax buñ ci àndoon ñun murid yi duñ ko wax te ñoo ngi koy wax mu ne wa xaqu haula il awliya ala nnas al jasmu bi wilayatihim mu ne foofa ca Algérie day ku fa képp koo xam ne kii askanoo nga fa ci càllal ak wàlli wu ñëpp xam lii sa droit ci nit ñi mooy ñu jàpp ne yow aw wàlliwu nga est-ce que fii ci Sénégal jàpp nañ ni képp ku sant Mbàkke boore ci bokk ci maaram aw wàlliw nga ndax fii ci Sénégal jàpp nañ ne képp ku bokk ci Samsuddin ibnu Yahya al-Qalqamiyu aw wàlliw nga ndax fii ci Sénégal dañ fay jàpp ne képp ku askano ci Maam Abdoulaye Niass wala ci Tafsir Masamba Thiam aw wàlliw nga loolu amul fii ci nun da nga ñoo tooñ ndax yow da ngaa jël askan da ngaa jël tur wu ñëpp bokk di jël xew-xew yu xew ca yeneen i réew di ko généraliser ñëpp te amul fépp ay nit dañuy bàyyi julli fii ci Sénégal ak woor waaye kenn kuñ ci yaakaar nga ne wàlliw nga amu fi ñun ñi ñu fii jiine ak wilaaya te ñi ma wuñ koo wax ci yoonu murit Mbàkke lañ sant ñi bokk ci kër Maam Cerno Birahim te ñi ma wuñ koo wax waaw ñi bokk ci waa kër Sëriñ Tuubaa moo xam muy ay sëtam te ñi ma wuñ koo wax waaye ñun waxuñu ne képp ku sant Mbàkke aw wàlliw nga loolu ñun waxuñu ko ba bu sëtam Sëriñ Abdou Lahad demee bitim réew naan ko maamam julli ci ndox mi man naa ko danget su ma jàppoon ne ndaw soosu wàlliw la du ma ko danget dama ko wax muy dégg Ahmad loolu ngay wax amul fii ci Sénégal kon waroonu cee mën a boole waale mu ne yemuñu ci wa adamu tawaqufi fi duxulihim aljanna waa ja dëkk Algérie mooy wax de nee na ñoom ca seenub dëkk nit ku fa sëtoo ci askanu wàlliw dañu naan yow d'office da ngay dem aljanna
est-ce que fii ci Sénégal wax nañ ne d'office ku sant Mbàkke Sëñ Bàmba nga càllaloo ci moom da ngay dem àjjana loolu fan nga ko même xaalikat yi ñi ma yàlla yi nga xam ne ay charlatan xaalikat lañ sax duñ wax loolu ñooñu koy xanaa dañuy yëkkati Sëñ Tuubaa bu ko teg ci place yàlla ñu nekk ci xulóog ñoom waaye nag taxaw nañ doomam yépp c'est tataat yi doom yi moom mën nañoo garanti seen ak wilaaya loolu moom dañoo dund ak ñoom xam leen sëtam yi ñi ne rëkk ci moom it mën nañoo garanti li ëpp ci ñoom seen ak wilaaya ndax dañoo dund ak moom ñoom xam leen waaye sëti doomam yi nag ñun mënuñoo garanti ñëpp te it loolu doxu fi ci réew mi mu teg ci ne summa taatul amiya walaw fi maasiyatillah mu ne ñu moom foofa ca Algérie day ñëpp a sëtoo ci wàlliw dañ leen di topp comme gumbo guy topp ñàccaar doonte li nga leen di toppe ak mooy yàlla la loolu amul fii ci Sénégal ci wàllu jaamu yàlla ñi di ci toppab sëriñ ba mujj doonu mooy yàlla amu fii liñ fiy toppab sëriñ ñi di ci waroo bis bu nekk mooy suumoo li ru'yati yi waftiroo li ru'yati yi in xumma fa akimooloo al iddata salaasina man de bu ma gisoon weer yi fii ci Gandigaal damay woor te su ma ko téléphoné si Muntaxa Mbàkke waa Sénégal yëpp danañ woor su ma gisoon weer yi fii ci Gandigaal damay wori te su ma téléphoné si Muntaxa ne ko maa gis weer yi maag diw ak diw danañ wori waaye kon xamul déggunu ko gisuñu ko day te amuñu ci moom lenn lu ñu leer ñu naan Nigéria ak Niger rek fu kenn xamut loolu moom mun te tax ñun suñu weer matul fanweer gisuñu weer ci Sénégal bi territoire Sénégal tout court ñuy wori mbaa ñuy woor bu dee ni loolu mooy taatul amiya day ñun ñoo ngi def taatul amiya waaye defuñu ko nag ci maasiyatullah dañ ko def ci al iqtidaau bi rasulillah asawma li ru'yati wal iftaaru li ru'yati mu teg ci ne wa baslul maali la walaw axalla bi aqi zawjatihi wa sabiyatihi moom noonu la bind léegi force da ngaa war a jël sa alal jox ko sëriñ bi donte da nga koy joxe te doo joxe dépense wala da nga koy joxe di xiifal say doom mbaa nga di ko joxe xañ sa jabar ak xamit da nga koy joxe ba léegi Ahmad nee na wa baadu fa matlubuuna fi kulli shiddatin wa li kulli muhattamin bi uddatun wa xumaatun lil ashqaas wa lil qura wal mudun kabiriha wa sagiriha haadiha wa baadiyiha fama min qaryatin balagat ma balagat min albadawati aw alhadarati illa wala waliyun tunsabu ilayhi fa yuqaalu sayyidi fulan huwa waliyu huwa sayyidi fulan huwa waliyu baladul fulani wa yajibu inda haula'i nnas an yakuna ulama'u ddin qadamatan li haula'i al-awliya waa ji wax nee na loolu Algérie la xewee nee na foofa ca ñoom Algérie ca jamono ja waajay dund ca lam gis bu dee dëgg la bu dee waa ji nit ku nekk la ndax Ahmad dafa ne yaqulu ahadu qaadatil harakati salafiyya fil jazair te qaidul harakati as-salafiyya fil jazair bu dee bind di nettali Ahmad loo waru koo mën a réere te jàng ak salafi yanke ba am ci docteur loolu munta nekk lu tax wax ne waa ji ne diwa ko wax Ahmad nee na waajay wax ca Algérie te doon kilifa ak salafi yanke gum xamul ku mu doon nee na sufiyanke yi ca Algérie dañoo wax ne nit yàlla yooyu fa Algérie
dañ di nit ñoo xam ne dañ leen a war di woo ci bépp problème ak lépp loo xam ne lu munta ñàkk la. mu ne seen wàlliw ya ñuy wax ay wàlliw ñoom ñooy sàmm nit ña, ñooy sàmm dëkki kaw ya, ñooy sàmm réew taax ya, réew yu mag ya ak réew yu ndaw ya, ña nekk ca kaw ga ak ña nekk ca taax ya. amul benn dëkk ak lu mu mën a sori ak lu mu mën a kowe lu mu mën a njaay ale wala mu réye ko waa mbaa mu xumbe ko lu dul am na wàlli wu ñu représenté ne wàlli wii mooy sàmm dëkk sàngam. est-ce que loolu am na Sénégal? est-ce que yoonu murit am na wàlli wuñ ne mooy sàmm Gandigaal? du dëgg. est-ce que yoonu murit am na wàlli wuñ wax ne mooy sàmm Thiel ga ca Jolof? amut. du dëgg. est-ce que yoonu murit am na wàlli wuñ wax ne mooy sàmm Dakar? du dëgg. amut. am na fii dëkk bu ñuy wax sañcaan céeréer mutul ñaar fukki kër a gun waaye mi ngi yokk léegi ay murit dëkk lañ fa. ndax dëkk boobu am na wàlli wuñ ne moo koy sàmm? ama da ngay seet li ngay wax te ñu dunduñu ko. xam nga nit ki li nga xam ne dundu ko soo ko waxee nga généraliser ko boole ko ci il faut nag mu ne la li nga wax man dunduma ko. Amadou Lo waajooju waxul dëgg, day kàcc. wax na dëgg fa Algérie bu dee loola am na fa waaye wax jooja mënul continuer ñu àtte ci waa Sénégal gii Malicounda Bambara ngi nii wan wàlliwu lañ ne moo ko responsabilité di ko sàmm. Kër Masey Mbeng nga ne da ngaa dégg wàlliwuñ ne moo res Kër Masey Mbeng. Teen Tubaab a ngi nii da ngaa dégg wàlliwuñ wax ne moo res Teen Tubaab. Kër Ablaye Jaw nga noone ca gannaaw ndax da ngaa dégg wàlliwuñ ne mooy aar Kër Ablaye Jaw. Taaxuma nga foofa ndax da ngaa dégg wàlliwuñu wax ne mooy sàmm taaxum. Jilaaxa nga fa mais dadul dëgg. maanaam wax jooju mënut a exister fi Sénégal ndax aw fenn la fii ci suñu réew ñun li ñuy dund mënuñu généraliser ci li ñeneen di dund. loolu mooy problème bi te ñuy wax ak yow ñëpp du ñu setantal ki ngay nettali waxam fa mu dëkk di dund bu dee dëgg la fa xew lay wax mais bul ñu ci boole te bokkuñu ci loolu. fii leen dong nga fi mën a wax te muy dëgg. am na ñu dul julli duñu woor ñooñu nag bu ñu yeboon nen seen der yi ndax fu ñu ko waxee tudd leen. waaye dëkk bu nekk ka koy sàmm. waaw nit ndéppal yi sax bu ñu màngaanee am na wàlli woo leen di rees loolu amul ci Sénégal. kon mënoo ñoo àtte ca ñooña. nga teg ci nag ne obligatoirement boroom xam-xam ya dañuy nekk mbindaan yi liggéeyal wàlliw ya. est-ce que Sénégal gi loolu am na fi? bu nekkoon obligatoirement boroom xam-xam ya dañuy liggéeyal wàllu ya kon est-ce que yow bi nga nekkee fii di boroom xam-xam est-ce que ñun obligé nañ la nga nekk mbindaan di liggéeyal wàllu yi? ñun lan moo ñu wóor ci yow wàllu nga am déet? ñun xamuñu sax na yow Ahmad Lo wàllu nga am déet. Ibrahima Khalil Lo est-ce que dañ laa forcer ne la da ngay liggéeyal wenn wàllu féete ak moom nga nekk ab dongoom? kon bu waa ji dëkk Algérie ju kenn xamut waxee loolu mais Ahmad Lo bul ko généraliser ba ci Sénégal ak àddina bi yëpp. naar ya nag def seeni kaala wër la loo wax ñu ne at kay xayartu loo wax ñu ne at kay xayartu loo wax ñu ne at kay xayartu mel ni ñoom seen bopp yi amul ndox. est-ce que sikk soo gis ci wennaw tund di nga ko àttee àddina sépp? est-ce que mbon goo gis ci benn mbooloo di nga ko adressé waa diina ji yëpp? bu fekkente ni mbooloo bu amee nit ñi ca jubadi yàq na mbooloo mépp kon Ahmad Lo islam périmé na ndax ñooñu ngay tudd ci islam lañ leen di askanale. su fekkente ni bokk gi ñu bokk ci tasawuf di def lu yàlla santaanewul tax na tasawuf gépp yàqu na te tasawuf ci lislaam la bokk kon yàqu gi tasawuf yàqaane na islam yépp kon dafa pourritir dañ ko war a tuuri. loolu xelam dof moo koy wax waaye xelam nit du ko wax.
waaja ca Algérie de mooy continuer wax te Ahmadu Lo koy nekk di te nee na kooka kilifa gu mag la ca ñay woote salafiste ca Algérie te xamu ko imma wax ji doon aw fen woo xam ne kilifa salafiste googa daf koo fen Ahmadu Lo nga bëgg a saxal wax ji te bëgg koo sàng sutura wala muy loo sosal sa bopp te boo tuddee kenn ku ñu xam ca Algérie ay sëtam danañ la weddi foofu am na Abdul Hamid ibnu Badis ci quwaadu salafiya la bokk waxal ña fa doon jiite salafiya kan la ci ñu laaji doomam mais mubham maanaam saxsiyaat yoo xam ne maanaam liñ doon wax rek ne mi atun wa xamsuuna saabi muxtalaq yow da nga bëgg a def iqtilaax ay quwaat haraka salafiya yoo xam ne yaa leen di créer sa bopp ndax da ngay tudd da ngay nettali sa nettali adressé ko nit ñoo xam ne nee nga béréb sàngam lañ dëkk te xamoo leen loolu mooy li ma wax bu dul dëgg it kenn du ko weddi ndax yow soo ne woon Abdul Hamid ibnu Badis nee na te moom ci xuwaadu salafiyanke yi la bokkoon ca Jazair dañuy daal di bind ci internet bi laaj ay sëtam est-ce que seen maam Abdul Hamid ibnu Badis moo wax nangam ak nangam ak ci ban téere la ko waxe su boobaa rek mu tees waaye lu tax nga nettali bu ñaawee nii nit wax ko muy wax ju ñaawee nii ki ko wax di kilifa gu mel ni yow moomu nga xam ne yi noonu nga doon ne kilifa ci Sénégal est-ce que bokk na cim xel man tey may nettali wax joo wax yow Ahmad Lo ak ni nga toll ci kilifteef ci salafiya may wax naan am na kenn ku bokk ci salafiyanke yi doon kilifa fa Sénégal nee na te du ma wax Ahmadu Lo doomi Mahmoud Issa Lo nee na loolu du xel fi nga daanoo mooy fi nga waxee yaqulu ahadu qaadati alharakati salafiyati fi ljazair ak ni mu ñu jegee te doon qaidun min quwaadi alharaka mashhur maalum ba noppi nga lank tudd turis ñun foofu la ñuy duute na wax ji dëgg la am du dëgg dañuy jël ulama uddiin def leen ay xadama def leen ay mbindaan ñoom fa Algérie dañuy saxal di daganal seen jëf yu ñaaw ya ak seen melo ya te duñ ca weddi dara ñun da yoonu murit li fi nekk ci ay moy ak ay violation de loi bu islam tëral ñun duñ ko weddi ndax tax duñ ko weddi mooy sëñ Bamba daf koo weddi ba noppi te gaa yi ne dajj lank kandaari nekk ci li ñu nekk te mënuñu indi wenn lay te sëñ Bamba moom mbind la ñu bàyyee loolu seen affaire la ñoom waaye ñun du suñu affaire mu ne su fekkee boroom xam-xam yi nag nanguwuñu loolu nanguwuñu ndëng ak su fi yanke googu ak seen mooy gi nangu seen wilaaya gi wëlbati ko nekk seeni dongo yooyu takk seen digg di leen liggéeyal dañ leen di lor ci di leen dóor di leen saaga di leen askanele ay askani tuñu di leen dàkkental ay dàkkental yu ñaaw léegi sax dañ leen di xañ maanaam kóolute ne seen xam-xam bi baaxatut dañuy dox ci seen diggante ak attekati réew ma di leen jaxate pour ñu tëj leen ca kaaso ya mu ne wa dalika fassu duaat ila sunna min mubtadii hadi il umma nga ne ñi nga xam ne ñooy woote waa jaay wax yow yaay nettali léegi lii seen wàll ci
maanaam xeet wi ñu nekkal moo di lii ma wax nga door a wax nag ma wax ja jeexee ca suuf ne kooku ko wax mi ngi tudd a Cheikh Moubarak Mili nga ne mi ngi ko wax ci ashirk wa mazairihi wa mazairuhu page 122 page 123 nga ne ki wax loolu mi ngi tudd a Cheikh Moubarak al-Mayli léegi nag liñ war a def baxsu mooy kan mooy Cheikh Moubarak al-Mayli moomu ak téeréem boobu ñu wax ashirku wa mazairuhu mooy ban suñu ko seetantalee te lii mu wax am te amee fa Jazaïr te yow ngay doomi Sénégal wa da ngaa war a bind ne loolu de amee na fa Jazaïr waaye loolu nag amul fii fi nun moom dëkk bu nekk ak wàlli woo koy garde godo gen ak wàlli woo koy garde kër Demba Goño ak wàlli woo koy garde baa ko njiini loolu amul Sénégal dëkk bu nekk lum tuut ak lum sori am na wàlli wu ko def wuñ ne moo koy garde loolu Ahmad Lo amul Sénégal te yow da ngaa wax nga mbëbëstal loolu mooy waxi Cheikh Moubarak al-Mayli comme ni nga ko bindee léegi nag yow nga daal di aangu nag say waxi bopp ne inna haadihi al-kalima ala wajasatiha tujmilu laka al-ma'na alladi insarafa ilayhi mafhumu al-awliya fi al-fikri suufi wa shay'u alladi yanbaqi التنبؤ له والتنبيه عليه هو أن هذه الكلمة ليس فيها حرف واحد لا يوجد ما يشهد له في مصادر الفكر الصوفي بل كل من اطلع بإمعان وإنصاف على مصادر الأساسية يجزم بأن الغاية الحقيقية التي يسيرون وراء تحقيقها إنما هي رفع الولي إلى مقام الألوهية وتسقير الناس كل الناس لخدمة أولياء أولئك الأولياء أو لعبادتهم على الأصح léegi nag Cheikh Moubarak Mili waxam jooju jeex na nee na loolu am na fa Algérie gëmuma nag ne am na fa Algérie ndax Algérie ni mu populé bu fekkee ni dëkk bu nekk ak lu mu sori lu mu tuuti responsabilité nañu wàlliwu ko res kon Algérie dafa nekk ci wàlliwu toll na ni suuf si yow nag nga wax ne baat bii de ak li muy gàtt dina la booleel maanaam mi nga xam ne ci lañ mën a déggee ak wilaaya ci xelaati sufiyanke léegi bu dee maanaam mi mën na laa booleel déggin wi nga xam ne moom ngay am ci xelaati sufiyanke loolu muy tekki loolu mooy sufiyanke yépp ànd nañ ci ne ku am maam ji doonoon wàlliw yow ci sa bopp aw wàlliw nga loolu amul fii ci Sénégal loolu moo amul fii ci Sénégal amul te ay sufiyanke la ñun waa Sénégal mais bu ñu maasale ci loolu kon Ahmad wax jooju wane na ne sufiyanke yi dëkk yi réew yi dëkk bu nekk ak lu mu ndaw ak lu mu sori ci biir àll bi wutal nañ ko wàlliwu ko res wu koy aar loolu Ahmad amul Sénégal te ñun ay sufiyanke lañ lu mag yow fi lañ juddandoo te bu mag di am man maa la mag mbaa bu ma la magutit liñ ma magee bariwul waaw léegi loolu fan foo ko gis amul fay ci Sénégal ana wan wàlliw mooy res campement di ko sàmm
ak wàlliwu res sinja di aar waa sinja ak wàlliwu waa jasag wow waa ak waa géeréw ak wow waa tubaab jalaaw am na wàlliwu garde ngappuru xam nga ko bind nañ ko ne wàlliwu nangam yaa res ngappuru problème yi fa nekk yaa leen di aar wàlliwu yi aar waa jam ñaajo da nga koo gis mais mooy bul waa ji bindee loolu te loolu nun xamuñu ko amut fi nu dëkk mais lu tax ngay maasale ne sufiyanke yëpp lii ma nettali ci ngay xame ne ñoom ñëpp pas-pas bii la ñu am te pas-pas boobu donte Cheikh Moubarak al-Mili wax na ne am na ca Algérie it amul fii ci Sénégal ngay wax ne nag li ñu war a li nga xam ne moo yell pour ñu settantal ko te yeeti doom aadama yi moo di ne baat bii maanaam wax ji doon wax benn baat boo xam ne nekk na ci rek te amalee su ko seere ci masaadiru fikru suufi amul nga ne képp ku xool te setantal te ànd ak setal akuk cet akuk neutre bañ a farfarloo te seeti ci masaadir al asasiya yi nga xam ne ñoom ñooy masaadiru suufiyanke yi di nga xam ne dëgg jubluwaayu suufiyanke yi moo di ñoom ci seen jëmmu bopp li ñu bëgg te bëgg koo taxawal muy loo xam ne mooy seen objectif moom la ñu bëgg ci àddina moo di raf'ul waliyi ila maqaamil uluhiyati nga ne yow suufiyanke yi ci àddina bi yëpp lii seen projet mooy wàlliw ñu yóbbu ko ci maqaamam mu doon yàllay nit ñi ñun dañoo am marja yoonu murid ñun suñuy marja ci yoonu murid ci tasawuf mooy masalikul jinaan moo di mulayinu sudur mooy munawiru sudur mooy genn wàll gi nekk ci tasawuf di istixaar li annasal kitaaba lu mu ko waxee di sax bayantu u fi xayri sa tabyina boo demee ci istixaar daf ko fay wax ñun suñu marja ñun lii suñu marja iya ci tasawuf lépp ci masalikul jinaan la nekk yow da nga am maam ju raw ñëpp gën a ràññee ñëpp gën a xam ñëpp ñëw fekk fi lu nëx ak lu teey fekk fi lu set ak lu tilim ñun Sëñ Tuubaa waxuñu ne na ngeen toppi imam Xallaaj waxuñu ne sax ne na ngeen toppi imam Julay di directement daf ñoo bindal masalikul jinaan ñun masalikul jinaan mooy suñu référence ci tasawuf ndax ci biir masalikul jinaan Ahmad Lo gis nga ci aqida boo xam ne pressé la buy yàllaal sëñ Bamba mi bind masalikul jinaan ndax gis nga ci biir masalikul jinaan wax joo xam ne pressé la buy yàllaal képp ku bokk ci moom ndax gis nga ci biir masalikul jinaan wax joo xam ne pressé la buy saxal ne képp ku bokk ci moom wàlliw nga kon sa Cheikh Moubarak mii lii nii bu la mu wax dee dëgg fa Algérie loola moom ku ko bëgg a saxal fii ci biir yoonu murit aw fen la si doon bu amee ñu ba julli Sëñ Bamba santaane wu ko ndax ba tey waxaguñ ne ci béréb sàngam la ñu ko bindal bu dee ñuy bàyyi ba woor Sëñ Bamba santaane wu ko waxaguñ ne fii lañ ko bindal bu dee ñuy naan sàngara dañ ko interdit Tuubaa bu dee taxum cigarette dañ ko faa interdit drogue waxalee si ko fa ñëw fi nga juddoo tasawufun saafin jalaa u maajidu tasawufun saafin moo fa nekk yow nga bëgg a jël sa perkaal boobu nga dem ca cuubam malikaal ya nga cuubaale ko ca te yow perkaal nga woon Cheikh Ahmad Lo yow ki nga doon topp mu ànd nag say maam di sa mbokk tasawuf la mais saafin la dinaa la jox lay sa maam Sëñ Tuubaa ba mu wér la ne
boobu sufiyanke du sufiyanke buy mooy kitaab ak sunna boobu sufiyanke du sufiyanke buy woote bëgg ñu def ko yàlla boobu sufiyanke du sufiyanke buy saxal ne Sëñ Tuubaa am na benn cheikh bu ñu jiitaloon ci Saalum ba mu génn àddina gaayee solal doom jeeg dara kaala ko indi ko ci Sëñ Tuubaa génn ci takkusaan ginnaaw takkusaan bu ñu jullee ba noppi mbooloo ma toog ci kanamam sëñ bi de kii mooy diw mooy doomi sëñ diw ma nekkoon Saalum représenté la fa def na nii dugg ne Sëñ Tuubaa déglu rek ba ñu eggal tontu leen ñoom de dafay wëlbati ko ne waa ji jàkk joxoñ ko ne ko xam nga lu ma lay xamal demal jàngi sa diine te jaamu ji yàlla te bàyyi sa caaxaan yii kon bëgg a wilaaya bëgg a jox ak wilaaya doom ci sukkandikoo ne wàllu yu ko jur keroog la ko Sëñ Tuubaa défendre ne loolu mënut a nekk mboolem lii ngay taqal sufiyanke yi ngeen bi ci limaale murit yi seen maam Sëñ Tuubaa xeex na ko comme ni maanaam yow boo jëloon Masaalikul Jinaan nga def ci baxsu génne ko ci këram Arabiyatu Saoudiya di nga am doctorat doo am na xaalis ndax ñoom leen seen aqida ba ñu gëm moom ku leen ci mënut a fekk moom doo nekk ab cheikh ci ñoom te duñ la jox seen xaalis doo seex fa ñoom te doo fa seex dara léegi nag Cheikh Ahmad nee na wa amal barainu ala aati iddaawi aw da'wa fa iya ma sa yamurru alayka ijmalan asnaa bayaani mafhumi awliya fi fikrihim ba'da qalil wa tafsilan xilala aati risala insha allahu taala wala ana hayya bina ila taarifatihim lil waliyi Cheikh Ahmad nee na lay yi ma lay indil nag ak leeral yi ma lay indil ci loolu nga xam ne moom la sufiyanke yi di woote dina leer léegi ci gàttal ci bu fekkente ni maa ngi lay leeral ñoom nañ lañ xamee ak wilaya ci seen xalaat léegi waaye su ma la ko waxalee ba noppi itam dinaa ko gën a leeral ci kanam insha allah léegi nag kaay nu ànd dem nga seeti naka la sufiyanke yi di xamalee aw wàlliyu li nga riire mooy mujaddid kenn du ko limaale ca ña ko jiitu woon mujaddid repère la ci moom ngay référé woo ndax ki ñëw ne la man mujaddid la moo di ki la wax ne la ma fekkoon am na ab rax dafa ràpp dafa parka njaxase dama koy taaraar yow sa maam Sëñ Bamba ñëw ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bi nujaddidu bind tasiw maanaam Masaalikul Jinaan def tajdiidu tasawuf fóot ko paase ko lay ko taaraar ko génne da jéeg pënd beeg pëpp jéeg xuur jéeg lépp sànni ko fële indil la tasawufin saafin yow yëkkatiwoo tasawufin saafin jooju la sa maam Bamba bàyyee ba ñëpp xam ko ñu xam ne sufiyanke yi am nañu tege ci yoon lu may nga jël Sëñ Tuubaa boole ko yëpp nga mbëmbastal ko ca lu tilim lu bon la maanaam yow sa maam dalaa fóotal sa mbubb mi ba mu set paasel la ko ba mu set nga war koo sol nga dem fekk poubelle boo xam ne mbubb yu màggat yu mbalit yaa fa ne nga fab sa mbubb mu bees moomu nga rabaje ko ca biir mbalit mooma ne lépp benn la Ahmad Lo nee na yaqulu Abul Qasim al Qushayri waroon ngaa wax nag Junaydi mi ñuy topp yem ci alwaliyu lahu maanayaani ahaduhuma aw ahaduha fail bi maana maf'ul wa huwa man yatawalla Allahu subhanahu amrahu Ahmad Lo nee na imaam Xushayri dafa wax ne wàlli yu ñaari maanaa la am menn maanaa mi ñu ngi ko jële ci fa'il te moo di maf'ul mooy koo xam ne yàlla mooy responsabilité
ay mbiram. ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun loolu du yàlla moo responsabilité mbiram. Ahmad Lo soo demoon ba ci àll boo ragal nga dajeeg jàmbaar mu ne la fii doo fi gis loo ragal te doo fi jaaxle kooku resul say problème ndax tax dégg nga aaya bi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun nahnu awliyaaukum fi dunya wal axira. Ahmad Lo Xuseyri ne wàlliw mooy koo xam ne yàlla moo res ay mbiram. yàlla ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun duñu ragal maa leen res ba duñ tiit duñu jaaxle maa leen res ba duñ jaaxle. Xuseyri ne wàlliw mooy ko yàlla res ay mbiram nga ne c'est pas vrai ndax dégg nga alquran laa xawfun alayhim jooju li muy tekki mooy wàlliw bu dee génn àddina fa mu jëm ca yàlla lu muy ragal du fa nekk. wala um yaxsanu li muy tekki mooy njaboot gu sew ga muy bàyyi àddina problème yu koy tax a jàq ak a jaaxle du ci nekk ci ñoom. waaw ki la resal jàmmi kenam régler la problème yi ginnaaw est-ce que kooku responsabilité wul seen mbir. man ma doctorat de Sëñ Abdourahim Dem nag moom la jàngal alxuraan ci wàllu tafsir te njàng ma sax daa am barke waaye jàngaluma min laan ila naas pour mu leer. jox naa la benn maanaa bi doxu Xuseyri wax wàlliyu mooy ku yàlla res ay mbiram. ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim duñu ragal. lan moo tax duñu ragal? kan moo res seen sécurité ba duñu ragal ku dul yàlla. wala um yaxsanuuna duñu am lu ñuy tiit mbaa lu leen di jaaxal. kan moo leen jox amnu ulaayka la umul amnu wa um muhtadoona kan moo leen wax baat boobu? kan moo responsabilité seen sécurité ne leen lakkumul amnu wa antumul muhtadoona ku dul yàlla. Xuseyri ne wàlliwu mooy koo xam ne Xuseyri waxu la ne képp ku ñuy tudde wàlliwu mooy ki nga xam ne moom dafa laa wax ne wàlliw mooy ki nga xam ne. est-ce que loolu du alxuraan la mu dem nag ci saani mooy faayil mubaalaxa min al faayili wa huwa alladi yatawalla ibadata allahi wa taatihi fa ibadatuhu tajri ala tawali min xayri an yataxallalaha isyanun wa kilal wasfayni nag waajibun ata yakuna al waliyu waliyan. mu ne benn maanaa bi Xuseyri yi mooy wax de Ahmad Lo moo firi waaye ma topp ma firi Ahmad Lo damay indi ay dalaa'il ci alxuraan wax li nga xam ne boo demee ci tafsirul ishaar yi maa nga dem ci tafsiru ahlu suufa moom la ñuy tafsiree. benn bi mooy faayil nag mubaalaxa la ci faayil mooy koo xam ne ak jaamu yàllaam day taañaañal jaamu yàllaam googu day continuer jaamu yàllaam googu du def tey mu jaamu yàlla suba mu moy ko tey mu jaamu yàlla suba mu moy ko tey mu jaamu yàlla suba mu moy ko waaye day jaamu yàlla continuellement ci def ay ndigalam bàyyi teram. Ahmad Lo su fekkente ni yow mënoo def jaamu yàlla continuellement moytu mooy yàlla continuellement da ngay wax ne yow mënuloo ko. waaw bu ne Sëñ Bamba mënu ko bu ne Alaaji Malik mënu ko Sëñ Bamba mos a def bakkaar ku ko xam na ko wax benn yoon la mas a waru fas wa bajantu dëgg toob ak jàmbur mu yeew fas wa ca mbooy ga yendu ca tool ba suba ba ngoon nekk fay jullee ko ñaan yàlla ba xale ya doon jëli seeni fas gis ko dem ne bàyyi diw am na ku taxaw ku toog ca sa tool bay julli ba mu demee nii ko mu fay ko mu ne ko lu lay fi indi mu ne ko li ma fi indi mooy li ma fi bàyyi mooy sama fas yi daa bajantu dëgg sa tooba gii ma bëgg boo ñëwee boo ma baalee ma dem soo ma baalulee ma fay la mu ne ko sëñ bi baal naa la demal.
Sidi Aji Malik da doon wax ne lu dagan mooy loo xam cosaanam xam cosaanal cosaanam Sidi Aji Malik soo ko indiloon bitéelab li mi naan danaan la Malik bitéel bu mu solul tëj ko du ko ubbi Amadou ginnaaw mënuwoo loolu ah Cheikh Moubarak may lii mënul loolu waaw loo télé rek ne munta nekk loo télé rek ne munta nekk gis nga loo mënul rek ne kenn mënu ko loolu ci ndof la bokk loo xamul rek ne kenn xamu ko loolu ci ndof la bokk léegi nag yusbi'u mu'minan yumshi kafiran yumshi mu'minan yusbi'u kafiran li leen tibee ko wax am na ñoo xam ne foofu la seen maqaama toll tey ñu mooy suba ñu jaamu waaye Ahmad Lo li gën a garaaw li yónnent bi mënul dara yàlla mënu ca dara mooy wax ju bon ji ngay wax sa mbokkam jullit mu di àq jum la mun ta baal fay rek yawmal xiyaam xam nga man uwal muflisu ndax yaay sama sëriñ jërul ma di ci continuer boo bàyyiwul mbëmbëstal jaami yàlla yépp bokk leen def leen ci mel ni mbuus di leen xas di nga jaamu yàlla di sonn ba dee nga dem safara li la ca yóbbu mooy dangaa boole ñépp ci genn mbuus te nit ñi bokkuñu ay ceefaatim del tàggale nit ñi man weddiwuñu ne ci biir tasawuf am na nit ñu jubadi noonu la amee ñu jubadi ci biir salafiyanke yi man du ma nekk fii di wax salafiyanke yi ñëw fii di tabax ay juma di dal ci hôtel yi am na salafiyanke yoo xam ne buñ ñëwee fii ak seen kaala yooyu ak sikkim yu guddi yi damaa bañ a wax ne kon ma ne diw ak diw ak diw ñi ñuy financé di leen tabaxali jumaa buñ dikkee jël néeg ci hôtel bi ñoo leen di jëndali ay jooni walkeer ñooy taal seeni oto di leen utal jigéen ñiy jaay seen bopp maara ay tube ay nii nag munta bokk ak maa dégg ci dëkk sàngam xam nga da ngaa dégg ci Cheikh Moubarak Mayli man raaytu bi ayni wa sami'tu bi uzni wastata'tu an ubayyina bi lisaani est-ce que loolu dina tax salafiste boobu noonu mu mel dina tax ma ne Ibrahima Khalil Lo noonu la mel est-ce que dina tax ma ne yow Ahmad Lo noonu nga mel xalaatuma ko mais lan moo tax yow nga gis sufiyanke yu dëng nga maasali ñun ñëpp takkal ñu benn say nga tëmbaxal ñuy safara ñun ñëpp salafiyanke yi ay espèce de con ñu ngi ci ay banda salo ay nit ñu salte ñu ay salo paara ngi ci seen biir te nag doo tax ma fekk si la yow ci ni nga mel xam lu bon ci aw nit di ko nettali daganut sàkkantuma nag nga boole ca ñu ca bokkut man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha nga boole ummatul islam asufiyuna kulluhum ne ay aasuna ay mushrikina ay kuffaari ay ubadu shayatin lañ ay ubadul qubur lañu doxoolul jinaan duñ ko dégg daxala naan rek ngay dégg ci ñoom yow Ahmad Lo sa doctorat boobu fan nga ko jàngee est-ce que yow li ngay wax ci sufiyanke yi fa Madina bu doon taabal ji nga toog di ko wax yonent yàlla Muhammad moo lay déglu di nga ko wax comme noonu yonent yàlla Muhammad da doon tere nga xam lu bon ci nit ki di ko wax yonent bi da doon wax ne nit ki soo ko yeddee ci mbooloo da nga koo xas donte la ngay wax ci moom dëgg la waaye soo ko woowee nga wéet ak moom wax ak moom booba nga ko dora laa biiri nit ki su fi nekkul ngay wax ci moom ay ñaawteef yu doon dëgg ci moom da nga koo jëw su fekkente ni nag dafee nekkul ngay sos di wax da nga koo duural Ahmad Lo yow docteur nga am jàng nga addis xanaa addis yi ma lay wax xamuloo ko wax mbon ak waay te muy dëgg xam naa ne da nga may indil uskuru ma fil fajiri mata ya'rifu unnas dëgg la waaye uskuru ma fil fajiri la wax xusil fajara bi yadihi
waxul haasa fajir ismuhu fulaan ibnu fulaan yaskunu fi mantiqati kasa fi madinati kasa yafalu kasa wa kasa waaye romb naa kees gis fa koy naan sàngara waa kees gépp góor ak jigéen mag ñëpp yi naan kati sàngara lañ foofu la sa doctorat toll sa doctorat bi yanuwul maana man nangu naa ne njuba déng ci tasawuf njuba déng ci biir salafiyanke yi waaw maandute gi ñu am ba xam ci salafiyanke yi ak njubadi te duñ ko wax te teg ci suñu bët maandute googu yow soo ko amee boo gisee ci salafiyanke yi ak njubadi doo tee sa lamiñ te boo demee jàpp ci seen loxo wéet ak ñoom nga ne leen lii du yoon loolu nga waroon a bokk def bu fekkee yow sëtëb ndam nga nag waaye doo am ndam ndax dangaa mooy sa ànd dangaa fekki Ahmad ibn Abdul Wahab ci ŋàññax tas ak tàbbal nit safara te du yàlla du ab yonent moomul jaam ñi ñu wéy mu ne wa qaala fi mawdi'in axar wa huwa allati yatawalla alxaqu subhanahu xifsahu wa hirasatahu ala al idamati wa tawali fala yaxluqu lahu alxislaan allati huwa qudratu al-isyan mu ne Xuseyri nee na wàlliwu mooy ki nga xam ne yàlla mooy taxawe ak wattoom ko ak gardeem ko te wattum googu ak gardeem googu day sax dakk Ahmad Lo yaa gis ci àddina asamaan nag su war ngal kapp lu fi nekkul ci xifsullah kullu yawmin huwa fi shaan gis nga yàlla seconde laa wax nii tarafatal ay ni rek bu ko defoon ci bañ a gàddu responsabilité ci aar àddina day exploser lépp def ak daay xoolal suuf si yàlla daf koo bind defal ko ay kenu yoo xam ne ñun Ahmad Lo duñ ko gis bi xayri amadin tarawnaha kenn yooyu nga xam ne moom la ko defal mooy al jaasibiya yàlla jaasibiya boobu nga xam ne moom la jox diggante suuf si ak jant bi benn cers su ko bàyyi woon may googu mu may jaasibiyatul ardu ba jaasibiyatul samsi rek imma ardu ñibbi samsu wala mu rëcc ne fes ndegam yàlla moo mun musta deñ ci di sàmm asamaan ak suuf di sàmm yëfër ak jullit di sàmm mala ak malaaka di sàmm gàncax ku yàlla sàmmut dafa am Xuseyri yi dafa wax li moo xam rek waaye gisul kenn ku yàlla sàmmut ku yàlla rocc ci moom kàttanam ak iraadaam mu ñu bi laaxira jëruñu di ci gudd léegi nag la mu ca teg ne fala yaxluqu lahul xislaan allazi huwa qudratul isyaan yàlla du bindal nit ki ak bàyyi ko gi nga xam ne moom mooy waral mu def ak moy loolu moom lu ñuy seet la maag yow ak ñeneen waaye bay wax ju njëkk ji moom loo si di nga newu ci nga dem ci Jurjaani yi li tax ma ne loolu lu ñuy seet la maag yow ak moom nag mooy loolu mënut a dajal ci awliya yëpp imam Jurjaani nee na wala Jarjaani yi yéen a xam nu mu tudd seen turi naar yooyu man xaw ma ko man jegaan na ngóor laa mën a wax ak jokkel ak mbaaxaan yooyu laa xam tur yooyu laa xam waaye ay Jurjaani ki jeeri jaani man xaw ma ko niñ ko nu ma ko lire rek pour man baax na nee na Jurjaani nee na al waliyu maxuusun min kalimati fail man nag maa wax maxuusun min kalimati waaye am dafa rek al waliyu failun bi maana al failu wa huwa man tawalat taatuhu min gayri an yataxallala isyaanun nee na waliyu mooy koo xam ne ak jëfam dafa toppaloo du dog du def tey jii mu mooy yàlla ëllëg mu jaamu ko tey jii mu mooy yàlla ëllëg mu jaamu ko
ndax wax ji lu yàllal wàlliw yéen waa Sénégal gis ngeen ko ci léegi nag Jurjaani yi dalu wax ne al wilayatu hiya qiyaamul abdi bil haqqi inda al fanaa'i an nafsihi Amadou Lo mbooleen li ngay jaamu yàlla lépp boo ko jaamoo ci iyaaka na'budu te amoo pas-pasab ba iyaaka nasta'iinu yaag yéefar yi yéen a yem Jurjaani li mu wax xam na ko yow yaa xamu dara yaag waa Arabie Saoudite ana kan nga gis muy jaamu yàlla mais waaja nekkoon ca waaji yonent bi doon nettali ca Riyaadu Saalihiin waa ji doon jaamu yàlla yow waa ji yàlla bàyyi woon ci benn dun muy jaamu yàlla ay ñetti téeméeri at mu di ko fa balalal ndox mu neex defal ko fa pam guy meññ bis bu nekk benn ab doom te bu ko meññee dana ci añ reer ci ndékki ci dundal ko fa ñetti téeméeri at muy jaamu yàlla te musu koo mooy mu dem àllaaxira yi ni ci benn nettali de mu dem àllaaxira yàlla ne mu ne moom dem àllaaxira yàlla da koy àtte ne ko yow demal àjjana ci sama yërmande mu ne ko déedéet xanaa ci sama mën a jaamu kay gis na boppam kooku jamono jami jaamu yàlla nekkul ci alfanaawu an nafsi day gis boppam ne sama man sama jàmbaare sama am xam-xam sama góor-góor loolu la gis ma ngay gis boppam te biir jaamu ga moom iyaaka na'budu wa bi nafsi asta'iinu la doon jaamoo yàlla waaye jaamuwutoon yàlla ci iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iinu yàlla ne ko nag iyaaya ta'budu wa ala nafsika wa qudratika tasta'iinu ate kaay nanu ate man ak yow ginnaaw ne nga ci sa njal góorloog sa mën a jaamu yàlla ci nga doon jaamu kaay ñu lijjanti sama diggante ak yow mu ne ko yow kan moo la bind mu ne ko yow mu ne ko sama mbind mi danga ma koy fay yow kan moo la may ñetti téeméeri at ngay dund mu ne ko yow mu ne ko sama ñetti téeméeri at yi danga ma koy fay yeneen ti be ko ci addis de mu ne ko yow dunub géej ba nga nekkoon am fa ñetti téeméeri at ndox mi la wër mépp di ndox mu naqari kan moo la balaloon ndox mu neex ci sawet nga di ci jàpp ko jullee ka naan mu ne ko yow mu ne ko waaye yow dunub géej ba nga nekkoon garab saxu fa ca biir dund ba bépp ma saxalal la fa pom goo xam ne day mel ni nga di ko lekk ku la saxalaloon pom gi mu ne ko yow mu ne ko waaw pom googu nga xam ne benn doom bi dal koy añ reer ci ndékki ci muy door a jax gis nga beneen pom ci àddina bu mel noonu mu ne ko déedéet mu ne ko waaw sa pom googu nga xam ne bis bu nekk mu mel ne mu meññ benn doom pom yi waa àddina di meññ benn yoon ci at mi gis nga geneen pom buy meññ bis bu ne mu ne ko déedéet mu ne ko nañ calcul nga fay ma lépp yàlla calcul mental wàccee ne ko yaa ma yoreel bor waa ji ne tekk mu ne ko acca safara mu dem bay jubal safara fit yu mayu ko mu dëpp ñëw yàlla ne ko yow lan moo tax demoo safara te yow xam ne dangaa war a dem safara mu ne ko waaw yàlla teemaa dem àjjana kon ci sa yërmande rek mu ne ko waaye nangu nga loolu mu ne ko mu ne ko kon boog doxal dem àjjana loolu la Jurjaani wax Jurjaani li mu wax ne al wilayatu iya qiyaamul abdi bil haqqi indal fanaa'i an nafsihi mooy jaam boo xam ne day jaamoo yàlla ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu day jaamu yàlla te du ci gis boppam du ci gis bakkanam Amadou loolu nun day ci suñu bopp ban koy xam amuñu ñaar fukki at ak juróom waaye nag ki lu yar Sëriñ Tuubaa ko yar maanaam ñun ay sufiyanke lañ daan fanaanal ci benn néeg boobu moom tekkil naa la ko wilaya mooy jaamu yàlla gu àndul jaamu yàlla jeex ci sa bopp mooy jaamu yàlla xam ne yàlla ci boppam moo la wërsëgal ak jaamu yàlla yax yi ngay taxawee Ahmadou Lo di julli ku ko bind sa tànk yi kan moo la ko jox Ahmadou Lo sa biir bi ngay dundee lekk ba suur ba mën a taxaw jaamu yàlla Ahmadou Lo kan moo la ko jox sa làmmeñ bi ngay waxee ba mën a tari alxuraan kan moo la ko jox sa xel mi ngay xelaate ba loo jàng takk ko ku la ko jox moo Ahmadou Lo boo dee jaamu yàlla di ci gis sa bopp kon xamoo yàlla boo xamoon yàlla boo dee jaamu yàlla da ngay jeex iyyaka na'budu moo di al ubudiyya bam jeex takk
wa iyyaka nasta'inu mooy alfanaa ubam jaf takk gisoo ci sa bopp dara lépp looy jaamu rek yàlla tax nga di ko jaamu loolu la Tijaan yi wax loolu la wax ne al wilayatu hiya xiyaamul abdi bil haqqi inda al fanaa'i an nafsihi man nag awma sax bëree bu mat foofu laa yem ak yow bu subaa dinaa mbaa ci guddi gi sax dinaa ñëwaat ndax fi ñu toll nii moom damaa bëgg a def takfirul ashxaas fii fikri docteur ni ma la tekkile waxi mag ñooñu nag dinaa ko toppe mboolem waxi mag ñi nga xam ne ñoom nga tudd ba mu jeex ma teg ci sa xalaat yow ni nga ko déggee nga xam ne sa déggin woowu moo la may doctorat nag këyit la wu ñuy joxe mokkal yaa di teg alxuraan nag tax taxam yàlla